rapport Cour des comptes bi man dama ci am beneen déggin ak beneen gisin. ñu bëri ñu ngi insister sur le fait qu'il y ait eu des malversations dëgg la le fait que respecté wuñu les procédures de décaissement dëgg la le fait que amul transparence dans la gestion des affaires publiques dans la gestion des finances publiques dëgg la mais li ci gën a doy waar mooy rapport bi dafa confirmer lu ma mës a xalaat mooy les véritables éléments du système mooy les fonctionnaires véreux les fonctionnaires yi nga xamante ni jubuñu sans qui politiciens yi duñu mën a def lii ñu def ci réew mi te lii pour nga dégg ko dama lay defal benn léeb benn wax ak yow en parabole pour nga comprendre ko. dafa am ñaari nit yu décider ni dañuy cambrioler la banque étatique bi ñëwee ci banque bi fekk fa ay clients fekk fa ñuy liggéey ci banque bi ñu di leen xaalis bii ñuy sàcc si moomu leen ko waaye yéen a moom seen bakkan boo leen toogee ñi nërëm ñu jël xaalis bi dem suñu yoon ngeen des ci seen bakkan waaye boo leen opposé woo ñu jël seen bakkan. ñooñu ñi fa nekk ñooy symboliser la population bi nga xamante ni elle est restée inerte bañ a def benn réaction pendant que ñoom ñuy def vol bi ñooñu di def vol bi ñooy symboliser les politiciens. ñaar ñi bi ñu sàccee xaalis bi ba dem disons 50 millions bi ñu demee ba toog bëgg compter xaalis bi kenn ki moo gën a expérimenté keneen ki mu ni ko ci gën a ndaw ni ko nañ compter xaalis bi ñu am ndax tey suñu affaire baax na ki mag ki ni ko jaru ko bu ñu dégloo journal 20 heures rek ñoom dinañ wax ñaata lañ leen sàcc buñ fi sonn di compter. bi chef d'agence bi bëggee def communiqué daal di contacter son supérieur mooy directeur bi le directeur de la banque directeur banque bi ni ko loo bëgg a def mu ni ko dama bëgg a def communiqué pour wax ni dañoo sàcc ci banque bi 50 millions. le directeur de la banque ni ko déet bul wax 50 millions waxal ne sàcc nañ fi 150 millions 100 millions yooyu man ak yow ñu séddoo ko. léegi bi ñu defee seen communiqué bi au journal de 20 heures ñi sàccoon xaalis bi ñoom dégg ñi 150 millions lañ fa sàcc waaye bi ñu compté waat ñoom 50 millions rek la ñu gis. ñooñu sàcc xaalis bi ñoom ñooy symboliser les politiciens ñi ñu fekk ci banque bi te defuñu benn réaction ñoom ñooy symboliser les citoyens ñi nga xamante ni dañuy gis gars yi li ñuy def seen njut njaaj duñ ci wax dara waaye ñi ci gën a doy waar mooy directeur banque bi ak chef d'agence bi ñi nga xamante ni ñoom ñoo ëpp gain sax ñu jël risque jëluñu benn risque te ñoom am nañ 100 millions par contre ñee jël risque 50 millions rek lañu am ñooñu mooy symboliser les fonctionnaires véreux. damay wax ni ñoom ils sont incolores inodores et sans saveur ñoom duñu am benn appartenance politique duñu feeñ ci dara te pourtant ñoom li ñuy dóor état bi kenn mënu koo xayma ndax kenn mënu koo xam. au Sénégal rek ngay gis des fonctionnaires multimilliardaires te pourtant duñu mën a expliquer seen origine xaalis. donc les véritables éléments du système ce sont les fonctionnaires véreux ñoom ñooy le véritable système te xeex bi foofu la war a féete. le gouvernement curseur bi foofu la ko war a def parce que réew pour nga tabax ko il faut des fonctionnaires compétents waaye nag il faut ay fonctionnaires yoo xamante ni dëgg-dëgg dañuy am éthique dañuy am le sens de la responsabilité waaye tamit dañuy jub donc loolu la merci beaucoup mon frère.